njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacké di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacké moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacké mu seetal la seet bu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacké tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacké mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kase nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacké bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacké dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. salaamaaleykum gars yi xëri la sëtub Kocc Barma bi man na kànja man na maafe moom sëtub Kocc bi neen def ak coono am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen réew mi tey dajji na de revenons sur l'actualité wax dëgg yàlla dama rëcc maa ngi tuub de dama rëcc de maa ngi jégalu bu baax revenons wax dëgg yàlla cette actualité est un peu passée di ci tuub bu baax di jégalu dama ne man xëri sëtub Kocc bi dara du ma rëcc waaye bii moom rëcc na bii daa buruxlu ndeen da coono am ngeen jàmma teleb dof yi am ngeen jàmm mbaa kenn yebu leen xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu ballaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam dof yi rakkaajooti nan de waaw dof de du wér day tane mbaa kenn yebu leen am nga jàmm teleb dof yi lenn rek moo ma ci jaaxal non kenn rek moo metti ci teley dof yi kenn kese man bu génnoon teley dof yi sax man dama leen di taal bu boobaa dama leen di boyal Alima non c'est mon amour nag Alima lu muy xaar ci génn seen TV ma man leen a lancé bombe atomique am ngeen jàmm Alima lan lay xaar ci génn seen TV. ñi fa jógee dañu am problème dem yéen lu ngeen bëggee ma génn seen TV. da ngaa war a génn seen TV laa la wax nga lu ngeen bëggee ma génn seen TV yow doo génn seen TV yow xoolal ni nga tooyee nii mool te barke yamul xeyam boo génnoon seen TV da ngay gën a leer pecc ngay def yaa ngi mel ni Mauritanie fi mu ne nii yaa ngi mel ni naaru xartaan da ngaa changé de Alima seen TV nga lay yàq de naa def ak coono am nga jàmm boo déggee ma naan Alima génneel seen TV parce que télé ba daa doon télé dof bu ma la ko waxee doo ko gëm waaye saraxel ñaari kiloy xorom ak tuuti kaane gowaana yàlla boo ca laal xorom polle Alima di nga xam li ma lay wax. attachez vos ceintures immédiatement dafa am benn débat boo xam ne maa ngi koy gis biir seen TV mu xaw maa jaaxal rëccoon ma nag xëri sëtub Kocc bi parfois yu mel noonu day am ma reveniraat sur l'actualité. Il y a quelqu'un on dirait même une cachapan qui est allé à Sen TV avec une émission ci faire bu émission bi xanaa da nga ko yano bi ngay dem yow kii daa meroon bi muy dem nag non réew mi yàqu na de. xam nga la moo yàq ce pays. l'émergence des menteurs qui curieusement drainent des foules. Maintenant je vous demande monsieur qui sont les menteurs. Ce sont les pastéfiants. dul nga say sër nag moom fen nga de ci fer pele yow xam nga ni dama ko gisu woon kon day naa la bu yàgg. yow bu ñu weetee bu ma la jonkane nga jonkane. waxu dëgg laa la wax xaar ma ñëw tay la nga xam nga naan ma bu ñu jàkkaarloo ba moo ne la simil sa tubéy nga nii waxu dëgg laa la wax da ngay fen foo dëkk yow naa def ak kii woon kii kan la am ngeen jàmm kii fu mu dëkk yow delluwaatal ci li nga wax yow qui sont les menteurs. Ce sont les pastéfiants. barke yowul xuloo ji yaa mën a nit ci li de yow foo dëkk am nga jàmm comment elle s'appelle yow kii nu mu tudd yow da ngeen def coon kii nu mu tudd yow mettez-moi le nom dans les commentaires sant wa Gajaga Faal Mbaw wala naa def ak coono wala Dani am nga jàmm kon dof yi dañoo war def renforcement intervention des fous lii mooy intervention des fous je suis tellement fâché vraiment man xëri sëtub Kocc bi je suis tellement fâché parce que lu mel nii bu amee lu mat plus de 70 000 et quelques personnes di ma suivre te kenn mënu ma signaler lii vraiment je suis fâché ci faire pele fan soo xam ne benn njëriñ amuñu ko mënuñoo signaler vidéo ñoom daal ree ñoom daal actualité ree lañ ci man matériel actualité moom ay tuñ lañ ci yor ree
xëri de moom kii damay rey yow kii lay daj lii bu ngeen ma ko noon bu yàgg day naa kii ci ati bu ren bay gisuma ko woon kii kan la nu mu tudd am nga jàmma mbaa kenn yëbu la yow la metti yow ban problème nga am. Ce sont les pastéfiants. ah kii réew na di kii moom réew na di kii offensement des patriotes la def te xamul ñun ku nu doxat ñu day la ci fair play léegi gisuma ko woon yow kon day naa la ci ati bu ren mbay. yow bu ñu weetee bu ma la jonkale nga jonkale. waxoo dëgg laa la wax waxoo dëgg laa wax alkajib la waxoo dëgg laa la wax. yow bu ñu weetee bu ma la. fin tëjal sa gémmiñ. tu es incorrect. uskut ila sabu réew doo lay ñuus de naa réew coono kii kan la yow ah kii réew na nag barke yow mal xiyaam kii réew na xuloo la woon de daa mel ni seen TV émission ba dégg naa daa bu ñu arrêté ay waay sëñ bi woo nga naar ci guxum soow de comment tu t'appelles yow ah say mbokk nu lay woowee yow say mbokk nu lay woo naa def ak coono ah yow da xanaa day la dagat na ci fair play. yow da nga xam de yow bu ñu weetee bu ma la jonkale nga jonkale. waxu dëgg laa la wax waxu dëgg laa la wax yow xam nga ne bu ñu dajee barke yow mal xuloo jël basar bu ñu dajee yow sa waa man li ma xam nga lu ma gën a métti ci yéen seen saaf gi ngeen di saaf ci télé bi bu ngeen dajee ak patriote yi mel ni ku leen di lekk man looloo ma jaaxal man bari na ay éléments yoo xamante ne ci télé bi la ñuy toog di layi mais da ngay dajeek ñoom ci mbeddi Dakar yi wala nga dajeek ñoom ci yenn milieu yi ñu naan la bëy bi dafa koo quoi bëy xëri dafa mais félicitations je t'encourage vraiment ce que tu fais c'est un bon boulot avec beaucoup de respect ah te nii mu taxawee ni bu nu jàkkaarloo mu ni ma bu nee ma simmiku man wóor na ma ni bu nu jàkkaarloo mayoo 1000 francs barke yow man xuloo jël basar yow xanaa boo ñu noq rek ñuy fay yow na nga def ak coono la yaa mën a dóol am nga jàmm kenn yebu la xëri la sëtub Kocc Barma bi encore une fois je me présente mën naa kànja mën naa maafe ci fair play yow lan moo xewoon foofu yow ban problème ngeen am émission bi kan moo fa sotti cuuraayu dëmm yow. Moussa, il faut arrêter. Tu es incorrect toi. Yo, tu es incorrect. Non, yo, mais tu es incorrect. Yo, tu es incorrect. Non, s'il vous plaît. Tu es incorrect. Tu es un idiot. Ku réew nga. Voilà. Ku réew nga yaru. Moussa. Da nga war a yaru. Moussa. ma ne ko ci la politique est devient une bataille la bataille rasée seeni pexe jeex ma ne ko ci café laay naan nii sax am ngeen jàmm mbaa ngeen yebul leen café laay naan nii sax ma ni langue politique est devenue une bataille une front yaay yooyu kii ko tooñ yow neen dafa coono Sen TV xanaa da ngeen di naan kaani guwaanaa bala ngeen a dem émission bàyyi bugaan nee naa ko ba tàyyi studio yi mu installé ci clim gars yi dañoo tàng de neen def ak coono kii ko tooñ yéen neen def ak coono kii kan la nu mu tudd wax dëgg de baax na wax dëgg yàlla yow wóor leen ni yow barke yow mal xuloo jël basar ki nga naan bu nu dajee bu ma nee la futtikul nga futtiku barke yow mal xuloo jël basar bu ngeen dajee fu kenn nekkul yow ak moom ak yàlla barke alxuraan nga may ko ñaari junni billaay wallaay wal kitaab non waa APR kaa leen partage de kaa leen noq partage de ci fair play am ngeen jàmm non vraiment je suis fâché lii moom du dëgg lii moom xibaar yi moom xaw ma ko ki waaye du dëgg non lii du dëgg non lii moom ay kësib la lii moom da ngeen ko bëgg a taqal tong waaye amul li gën a fa ci yéene kaay yi ñu ni non feeñal digital lii da ngeen ko sos de ay feeñal digital duñ sos de dëgër boppay seen cet waaye lu wax am na feeñal digital waa feeñal digital xëy bind ni le ex-député de l'APR est devenu une bouletteur non lii moom bu amul preuve duma ci sori am nay preuve ma ne am nay preuve neen da ak coono pourtant c'est vrai ok jaaraama ñi la ñuy def buñ dee liggéey duñ faale seeni mbokk waaye buñ demee ba perte lan amoon maanaam waaye da ci fair play dikk dellu seeni mbokk ci fair play yàlla boo indaale feebar nag mbaa jàngoro nii lay def de Baye Farba et retour au village ci fair play ku kurise yaa xam waaw Baye Farba de waaw borom copp sikkin ba mooma de waaw le député Baye Farba est devenu un bouletteur ci fair play ku kurise yaa xam waaw am na de feeñal digital ko bind pour man amul sax pour man dañ koo sos rek waaye daal mujj na doon dëgg de c'est confirmé nii la ñuy def de buñ dee liggéey du yor duñ faale seeni mbokk waaye buñ demee ba yoratuñ ñu dellu seeni mbokk di gën a soof nag parfois ñu indaale jàngoro ji kenn dul faj
ba ngay am sa xaalis kenn du ko lekk nga ñàkk dikk bëgg a lekk lu ñu yor lànk leen de lànk leen laa ci fer pele ku corrigé yaa xam lànk leen voilà. beneen bi ci topp mooy Baye Farba Ngom lii teg xel la on a touché te du la teewu yi ji on a touché lii teg xel la lii man xam naa TikTok yi day am lii teg xel la maanaam lii ak muus la gu ëpp te bu ëppee da ngay mujj dof ça signifie que voilà maintenant je ne suis pas à l'Assemblée nationale je suis au village j'ai rien j'ai en train de blaguer avec ma famille je suis libre y a rien qui se passe dans ces pays yàgg ci ngaam ngay fanaan loolu moom waa ci feeñal digital dañ ko fàttee bi waaye yàgg nañ la yóbbul añ lii moom leer na ma waaw réew maa ngi noonu lii gi da fes ci xibaar yi beneen télé bu fi génn waa mbaa presse di leen wax leneen lu dul lii rek waxul dëgg wóor na yàlla waxul dëgg lii képp gën a fës ci xibaar yi nag beneen télé bu fi génn waa journaliste naan leen non yaa quelque chose nangam sangam waxul dëgg lii xew tey ci faire pele ku corriger yaa xam voilà la chance élevée. njàkkare jeex na sëriñ Saliou Mbacke di sët si sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki woor sëriñ Saliou Mbacke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna sëriñ Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni sëriñ bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum yow mi am hémorroïde interne wala externe wool sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee sëriñ bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ko am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00